alhamdulilah bismillah asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mboolem jàmmaatu muridina saalihiina ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp rawatina ñi nekk ci waaxi Ndakaar am xol bu sedd ak mbégte wax dëgg yàlla ji dajawaat ak yéen fii te dara waralu ko rek ngir yàlla ak maanaam di dàkk maanaam bëgg sëriñ bi yal na nu ko yàlla defal maanaam ci liñ ci sàkku ñoom jërëjëf it sëñ Ahmadou Seck ci wax dëgg yàlla waxtaan wu am solo bi wax ni mu ñu nàmp talewaat Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma waaye sëñ Mbacké Mouhamed suñu sang bi ak Cheikh Abdou Fatah ak mboolem rek lépp lu baax ci yoonu murid rek ñu fàttaliwaat yal na nu ko yàlla fayal yokk xam-xam waaw di wax ne kon de moom it wax ji du daanaka mën naa bañ a guddati ndax lu fi jaaraat li fi jaaraat la rek waaye nag sëñ Ahmad leeral na ko ndax nee na alxuraan sax dañ koy répété maanaam dañ koy jàng ko jàngaat ginnaaw moom la ñuy def noonu nag kon rawatina waxi doomu aadama kon dañuy gën a fàttalente rek donte li ñuy wax nii sax maanaam ñi fi nekk ñëpp ñoo ko gën a xam waaye nag ñu di ci wax rek wax gen mooy màggal gi nga xamante ne bii maanaam dañ cee am ndigal sëriñ bi jox ñu ko te it fonk ko lool bañ ko ba xam ne maanaam ni ko ñëpp yi waxee nee nañ biñ ci nekkee di ko liggéey sax boo gisee mu du xawoon a doon ñaari màggal sax daf ne woon dégg nga donge yi jël leen 11 mars ndax heure bu ne dana di fekk ci heure cooroon maanaam ndax xam ne ab donge bu nawet jotee moom xamul lu may dem ca tool yi te it ñoo ko war di def moo taxoon mu tàkkal ñu bis bi yal nañu ko yàlla fayal kon wax dëgg yàlla maanaam war nañ koo joxaat àqam bu baax te gën ko war a fonk ndax ginnaaw dégg nga maanaam fi la ñuy sàkkoo li ñuy sàkku ndab kat bu fekkee maanaam dégg nga maanaam boo ci bëjee def am ñam aw ñam da nga koy raxas ba mu set kon yal na yàlla laabal suñu xol yi bu baax ci barke Cheikh Mourou Moussa te liñ ciy sàkku lépp ñam ko bàyyi ñu kawe suñu jot màggal gi nag comme nañ ko doon waxee maanaam ci kàttanu yàlla yal nañu ko yàlla fekkeloo mooy dimanche ji maanaam daanaka maanaam duutuñu fi dajawaat kon tey ji mooy dimanche ji mujj ndax beneen dimanche bi mooy laajte beneen dimanche bi beneen dimanche bi beneen dimanche bi le 8 la te le 8 ci kàttanu yàlla dana bari ñu bari màggal kon moom benn dimanche bi tey ji mooy dernier dimanche bi waaye nag du tekki net maanaam teewul na ma ko waxee woon ci kii bi teewul képp koo xamante ne bii sunu borom dogal na maanaam teewul ko tam yéenee teg boo ko defee ci Orange Money incha allahu rabbi dana ko jot gaa yeet ñi fi nekk ñëpp benn lañ képp koo xamante ne bii joxe nga ko ngir teg dégg nga dana agsi yaakaar naa nag bu mujj bu yoruñu kay bi waaye ba fii may waxee yow bi ñu fiy jógee matalaguñ ndax yaakaar naa keroog ba ñu fiy jógee ku waroon am 350 000 da nga nekk ci ay 200 000 poussière kon am na lu manqué waaye nag yëfi moom wóor na ma ne moom day mat moom day xala metti waaye duñ nekk ndakaaru gii ñu sas suñuy morom moom ñu di ca yées ala kulli xaal sas bi day mat kon na ko ñun ñëpp déggandoo ba ko waaye mën a nekk dégg nga gën a góorgóorlu dégg nga ci liggéey bi nag wax dëgg yàlla maanaam nga def benn ñu fay la fukk waaye fii dafa mel ne boo defee benn téeméer lañ lay fay wala lu ko wala sax junni nii ko sëñ Axma waxeet maanaam kuy jagal bisub jàmbur moom sa bis bokk moom dégg kenn wérantewu kon yi fi moom yàgg day jag moo tax te foofu rek laa tërneet sas yi wóor na man dana mat foofu laa ko tër dégg nga ndax mbirum sëriñ bi romb na foofu te it lii lépp maanaam lu ñu tiim la rek waaye sëriñ moom jant bu la digalee nga def mu tar la nga bàyyi lépp bu la digalee lu digal la rëy maanaam da la tiim waaye dal ci kaw te it gàddu nañu loo xamante ne bii képp ku dëggal ci moom gàcce du dal ci suñu kaw daf ñuy tiim waaye dal suñu kaw te gàcce nag moo gën a bon ci mu dal ci doomu aadama xoolal loolu nag te suñ benn ko gàddul kon yal na nu yàlla gën a xiir nag tey nag ñu gën a góorgóorlu di ñaan nag ci kàttanu yàlla yërmaane yoon barki Cheikh Mouhamadou Moustapha maanaam suñu borom nag du gën ñoo dott ay xéewal dégg nga tey maanaam li lu xéewal yi bari nag maanaam mu ànd ak defar ko weesoo yàqu waaw maanaam yal na yàlla defal loolu leen liñ topp mooy lu demee ne que njàng miir ñu fonk ko bu baax xëy na kon képp koo xamante ne bii dégg nga bari nga fi loo fi jàng boo ko joxee sëñ Cheikh Gadiaga mais dana la ko bindal ndax it loolu bokk na ci dégg nga loo xamante day dafa am solo day dem foofu xam naa ne dañoo wax ne waxoon naa ko démb ci kii bi maanaam maraaxib yi nga xam ne dañu koy faral di jàngaloo maraaxib yeet
gis nañ ne maanaam toujours dana mat waaye dana sooxe kon képp koo waxoon naa ker naa ko waxaat kon képp koo xamante ne ñu gën koo mën a bàyyi xel bu baax a baax léegi li ci topp mooy liggéey bi bu ñu yàlla yóbboo ak jàmm ñun ñëpp dégg nga maanaam dégg nga ni ñu koy waxee maanaam dongab daara wala maanaam comme ñu demee nii léeg-léeg weexu donc dañuy xaw a yomb kon nañu gën a raxas ndab yi rafetal jikko yi liggéey ba bu ñu demee kenn koo xamante ne bii posté nañ la fañ la posté rillaay wa rasulihi nga respecté ko góorgóorlu ca dégg nga ba liggéey bay jeex dégg nga muy ak ci poste bu mu mën a doon bu fekkee it xëy na gis nga ne dégg nga xëy na nommé wuñu la benn poste njàng maa nga fa waaw njàng maa nga fa du jeex léegi nag wax nañ ne sëñ baaraloo ci annonce boobu ñun ñëpp ñu bokk dégg nee nan maanaam suñu tën yi nga xamante ne bii dégg nga maanaam moom la ñuy màggale nee nañ am nañ ci ndigal ci sol ko kon képp koo xamante ne bii dégg nga maanaam lañ cay bañ mooy ngay xel yaar naan man kat maanaam damay sol weex wala damay sol wala yu demee noonu kon jaar yëpp mën a ne waaye kon boo ko bëggee it bu fekkee da nga am habitude moo noonu maanaam ginnaaw ñun ñu màggal gi nag maanaam ku ci ñëw def ci jàppale waaye li ci ëpp dégg nga ci suñuy loxo la nekk nag kon lu waaye di wóyoo nag da koy nuru kon nanu sol dégg nga suñ tenue yu rafet sañse ba pare maanaam taaral màggal gi toogaay ba organisation buñu demee ba nga xamante ne bii dégg nga sëriñ bi incha allahu rabbi suba teel ñaar daana faral di génn bu génnee daanañ def ñu sécuriser ko léeg-léeg dana faral di ñëw toog jàng ba li muy jàng bu rek ñun ñi dem siyaare dafa neexut a takk léeg-léeg it ñu kii ba pare mu jóg dem waaye lu ci mën a am ñi nga xamante ne bii dégg nga xëy na da ngeen nekk ca foofa ca wàllu sécurité booba incha allahu rabbi ak fu ngeen mën a bàyyi ko na ngeen teel a dem foofu taayif dégg nga ca liggéey boobu nga xam ne suba teel googu dégg nga dara ba ñoo bett bu boobaa it xaarim kan ma ko jiite keneen a ci yem kenn ku ne xam nga ni ñuy organisé bu ñëwee ban jàpp ne feelu sëñ bii toog nañ ko def dégg nga maanaam sukk jàkkaarloo sukkin wu rab képp koo xam ne dafay ñëw mu toog ci ginnaaw nga xam ne boo ñëwee da nga gis yoon bi nga xam ne da ngay ñëw rek xam fi nga war a toog bu ngeen fa jiitoo ba organisation bu rafet bu boobaa am na ci yoo xamante ne bii maanaam dara duñu fa naqari wàllu waañ wa kasaalika kon daal wax dëgg yàlla màggal gi moom nañ xam ne lépp loo xamante ne bi gis nañ ci lu ci naqari dañ naa màggal donga ya rek kon ñun ñëpp nañ ci maase même bu fekkoonte ne sax da nga am poste bii dégg nga maanaam war koo def ki am poste bee defu ko nga gis fa dara lu nar a tilimal dara demal nga defar loola ñun ñeet ca fa ñuy liggéeyee màggal gi ñoo ko organisé fu waaye mën a nekk dalum gan mi ak fu mu mën a doon nan ci ànd ak respect ak dalal leen ci ab yar ak i teggin dégg nga boo dee fàttaliku bu njëkk bu ñu masaan dem nii ñuy waxee rek noonu la ñuy posté ñenn ñi dañ daan jógee ndax ku demee ne man mii yaakaar naa maa ko mel ne Moussa Diakhari ñun ñoo daan dalal jàngkat yi kenn ku ne amoon nga poste yooyu ñu respecté ko ndax poste yi ba ci njàng mii ñuy wax sax ci li mag ñi nett leen sëñ bi dafa waxoon ne ku nekk ci daara yi ak ku ci nekkut a jëm képp koo xamee ne jël nga fi poste dégg nga même boo wàccee sa poste boobu yi maanaam li fekk taxawoo joxe ngànt ne mënatuma ko yor poste boobu ma nga jëm sama classe gi yéen yëpp na dañoo am habitude ñoo xam ne même bu ñu fi nekkoon ba jóge fi sax am na ci ñooñ sax nag jaaruñu fi waaye nag xëy na la fa tee jaar bu dee lu noonu yal na yàlla wëlbatiku bañ dikkaat ci li ñu war a dikk ndax maanaam bu caaxaan jeexe dëgg des la bunt daal boo ci kër daal boo ci dugg jaaral ci bunt ba te nag wax dëgg yàlla nag suñu sëriñ bii kat bari na kilifa yoo xamante ne bii de dégg nga bu fekkoonte ne buñ fi jógee seen ginnaaw moom la ñuy gis fuñ tëdd danañ taal seen xol dana sedd guyu comme nag suñu borom dégg nga yenkawal nañu ko nag nañ góorgóorlu ci moom te fas yéene bu baax di déglu ay ndigalam te xam ne fi mu ñuy jaar yoon siraatal mustaqima rek la kon nag yal noonu yàlla kàttanal ñu màggaleeg jàmm dikk ak jàmm def ko ay màggal màggal gi Sëñ Tuubaa dégg nga dootul ci ay xéewal yoo xam ne dañ ci teg suñu bët yoo xam ne moom da nga koy yëg bu baax a baax a baax a baax ginnaaw ba loolu wéet am na leneen loo xamante ne bi bokk na ci muy ko demee nekk sëñ Jili Njaay ndaxte moom lañ daan wax sëñ Jili Njaay borom guro geeg meew danaan def ci màggal gu njëkk gi muy defar meew boole ko xobi mango vraiment nit ñi di ci jëfandiku léeg-léeg sax ba ni ma daan def ay xel koom ñëw naa ma yow de garab sànq gi ma joxoon wutal ma ko fi ndax faj na ma moom mii gis naa ñoo xam ne dañ naan man kat meew bi ba ma ca naanee daf maa faj xëy na nag léegi def na ko ci lu baax ngir yàlla dem na nag ba daanaka fii na dorog la ci ñun ñi dañ koy soxla kon it képp koo xamante ne bii yàlla dégg nga man loola ko dégg nga dañ la ciy laaj boo ko mënee na nga ko jox boo ko mënut lu mu néew nga barkeelu ci
barkeelu ci ndax wax na li mu wax na dëgg nee na ginnaaw Touba la booy xool fu lay gën a xumbe te loolu feeñ na ci suñu liggéey bii teg yi boo dee xool na ma yàlla baal ni mu xaw a sooxee ci fi mu waroon a gën a kiye fi ni mu fi sooxee màggal gu jëkk gi demewul nii ndax màggal gu jëkk gi heure bi fekkoon nanu bi ci semaine desee fekk nañu dégg nga nu matal ba nekk ci taran ba ma jël dégg nga jël 200 000 jox sëñ Mahmoud Lamé ne ko wutal ci yow nag kii nag tey teg yi matagul léegi nag kon loolu day feeñ ci ginnaaw dégg nga kon boo tey day feeñ ci wàllu meew mi kon lu ci waaye gën a mën a barkeeloon na nga ko def kon daal lu waaye jàng ci ay xasaayit na nga ko wax kii jeexagut fii ba bis ba lu waay jàng wax ko sëñ Cheikh Gadiaga mais dana xool moom ni ñu koy saytoo ba yóbbu ko ci kilifa ya ñu xam ne ñun lii leen jàng bu ñuy demee nañ ko xool ca màggal bu njëkk ga nañuy fas nañuy njàpp mu sell dégg nga di fas ndax loo xam ne dégg nga at benn yoon ko ciy am te xamoo ba xam ëllëg nan lay demee yàlla nañ ko fekkee nan ko waajal bu baax waajal bi nag mooy luy rek sell am pas-pas ak yéene rek di siyaare ñëpp di gërëm ñëpp wax dëgg yàlla semaine bii wax dëgg yàlla ak Dakar ak wax yu su feccanti koy fu ne waaye di fa jóge waaye nag xam nañ ne màggal gi moom jox nañ ko yitte jox ngeen ko yitte ndax dégg nga gis nañ ñi fi am fan yi ak it ak suñu mbokk moomoon muy sëñ Maam Cheikh Jigal boo gisee xëy na moom it teewul suñu borom daa dogal waajuram woo bis ni ko tey jii dégg nga la làquloo xëy na kon damay jàpp ne kon ma nga taayif ba ndëgën ku demee rek sëñ Xaadim Bambaloot te ñaan googu la demoon moom it ba tey moo tax maanaam ñëwul nee naan ma ngi siyaari ñëpp tey gërëm ñëpp xam naa dafay far daal xam naa toog rek magal ga fekk ko kon daal ñu waajal ko bu baax dégg nga maanaam mel na daal koo xamante ne bii dégg nga dañuy tuuse ci suñu salaire ma ngi mel daal nga liggéey ba weer dee nga war a toog dégg nga ñu fayal dañ ko waajale noonu dégg nga ñu def foofu yaram teggin même suñuy toogaay ak lu mu mën a doon lépp na rafet yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm barke Cheikh Moudou Moussa ñu siyaari ñëpp tey gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu jërëjëf sëriñ Khadim